شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي sunu jamono ji li ñu ci gis ak diko dégg ci mbon jéggi na dayo benn ci yooyu mooy li nga xam ne jamono yi moo nekk actualité muy am ngóor jigéen muy loo xam ne dara gënu ko doy waar rawatina ci sunu réew mi di Sénégal muy réew moo xam ne ñëwut kenn ci l'islam ju rafet te dara warulu ko lu dul ay mag ñu baax ñu fi askanoo doonoon ay nit yàlla yu mat sëkk lañu doon joxoon seen dund gépp xam-xam ak taxawal diine ci goxi réew mi yépp ak dëgëral ko muy liggéey boo xam ne dara féetewu ko kaw kon ñooña seeni kuutaay tey ji dara waru leen lu dut sàmm ndono loolu xar ci seen tànku tubay bokk yi ñi nekk ci neen bu ñuy def seeni caaxaan ñi nekk ci dëgg noppi ca day mel ne ñoom ñoo ñee nekk ci neen ñoo am dëgg kon kilifa yi bu ñu noppee ci sofaan yi xew dañuy réeral ñi leen topp te dañuy ñemeloo ña ca nekk ak ña koy wasaare te bu boobaa bu kenn jàpp ne mën nga cee mucc ndax ku sag njaboot muccut rek doo mucc te li ñuy sàggane mooy lor njaboot gi ëllëg ku ne war na cee taxaw dox ci wax ci jëf ci réew mi sunum réew la ñun Sénégal yépp te amul jenn diine ju fi nekk ju nangu am ngóor jigéen lu mondialisation am teewul nag lañuy jariñ rekk lañ war di nangu muy dugg lañuy yàqal ñu lànk ko sànni ko fële bañ ko nangul kenn rawatina lu méngowul ak sunu diine mbokk yi nañu sàmm sunu njaboot gi ndax faaw ñu layoog ñoom ëllëg yawmal qiyaam sallallahu alayhi wa sallam nee na doom dina la yog baayam ci tur wu neexut wu mu ko tudde kon xalaatal ci boo sàggane ba yu bon yii xew ci àdduna bi fëkk ko mbokk yi bokk na ci ni ñuy sàmmi njaboot gi ñépp maase jóg kar li yàq njaboot gi bala muy agsi ci ñoom wax naa ba tàyyi ne sunu réew mi yàlla defal nañu ndimbal muy ne koo fi gis rekk am na ci ku mbootu maanaam koo fi gis am na kilifa moo tax bu kilifa yi boole seen bopp di waxtaan di diisoo li ñu bëgg rekkee am ci réew mi noonu lislaam bi nag bokk na ci ni muy xeexe lislaam day yoonal mbon gi ba ku ko lànk yoon dal sa kaw waaye bokk yi dëggi yoon mooy li yàlla tëral ne nañ ci jaar te mbugalum yàlla rekk mata ragal shadidil iqaabi di tawl noonu lislaam bi dafa yoonal ne kenn ku ne am nga liberté wax loo bëgg a wax am nga liberté def sa yëg-yëg ma ne bokk yi lu la neex wax ab dof rekk a koy def loo am yëg-yëg def ko tamit yëfi bàyyi ma la yii yépp nag du yëfi jullit liberté bi ñuy woote ñoom jullit bi bokku ca bañ ñu sàkkee te tàggu wuñ ñu moom ñu te bokkuñoo kenn moom subhanahu wa ta'ala
nenu yoon waa ngi bu ko kenn wàcc booba lañ ñu tënk liberté amut ci nun ci li ñu yàlla tënk rekk lañu war di dox waruñu ko génn fenn lu ko mooy fitnay tey ak musibam ëllëg rekk lañuy jural mbokk yi ni ñuy jëfandikoo sunum xel di xalaat ëllëg bés penc ba fii kenn du fi sax te alali àdduna ak daraje àdduna jëruñu yenn yi bànneexub àdduna nag lu mu gudd gudd ak lu mu neex neex jërul mbugalum alaxira lu mu gàtt gàtt ibnu abbas radiyallahu anhu nee na laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutashabbihina min alrijali binnisaai walmutashabbihaati min annisaai birrijal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor ñi nga xam ne dañuy nuru nurulu ay jigéen rëbb na tamit jigéen ñi nga xam ne dañuy nuru nurulu góor am na beneen riwaaya bu ne laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almuxannathina min alrijali walmutarajjilaati min annisaai yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor ñiy jigéen jigéenlu rëbb na tamit jigéen ñiy góor góorlu ci maanaa nuru nurulu góor abu hurayra radiyallahu anhu nee na laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbisu libsata almar'ati walmar'ata talbisu libsata arrajuli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor guy sol colug jigéen rëbb na tamit jigéen juy sol colug góor ahadith yooyu yépp nag wone nañ ne góor dafa war a moytu di sol colug jigéen di wax waxinu jigéen di dox doxinu jigéen jigéen ji tamit dafa war a moytu di sol colug góor di dox doxinu góor di wax waxinu góor kenn ku ne ci ñoom yàlla da koo bind ràññale koog moroomam ca bindiin wa am ca ak jubloom kenn ku ne kon dafa war a ràññeeku ca la ko yàlla def rëbb gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rëbb góor guy jigéen lu ak jigéen juy nuru nuru lu góor mooy wane ne dafa xaraam ñoom ñaari jëf yooyu yépp sallallahu alayhi wa sallam waxoon na sax saxaaba yi ne leen jigéen ñiy nuru nuru lu góor na ngeen leen génne seen kër yi ba sax sayyiduna abubakar radiyallahu anhu mas naa génne góor guy jigéen lu sayyidina omar radiyallahu anhu moom it mas na cee génne kenn abdullah ibnu amr ibn al-aas mas naa gis genn jigéen gu wekk ko fettam di dox doxinu góor mu daldi laaj keekan la ñu ne ko ummu saïd bintu abi jahlin la mu daldi ne déggoon naa sallallahu alayhi wa sallam mu ne laysa minna man tashabbaha birrijali min annisaay jigéen juy nuru nuru lu góor bokkut ci nun ku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb nag génn nga ci yërmande yàlla te ku yàlla yërmut sawara nga jëm wal iyaadu billah jëf yu xaraam yooyu nag képp ku koy jàpp ndalal ñi koy def yaag ñooma bokk rëbb moomu kon bokk yi nga xam ne réere yàlla réere seen diine moo tax ñuy jàppale noonu lislaam bi ñoo ngi leen di labiire ñu delloo ci seen xel xam ne daray àdduna jarut yenn yi te ci diir bu gàtt dinañu rendre compte seen borom dinañu ko layoo ëllëg ak seenu askan yal na yàlla nasaxal pexey nooni lislaam yi te gàccaal leen te gindi bépp jullit mu nangu dëgg te tege ca ñoo ngi leen di fàttali ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne dara gënu ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu iblis fi abadil rabbuka minan wa رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون